mu am ca benn doom bu góor tudde ko Sayyiduna Muhammad waaye ñu di ko wooye nag ma mbaay faali mu jàng alxuraan mokkal ko bëri xam-xam dem kër na jaayam nekk fa ba na jaay ji de mu xëy imposé ne day falu ñu ne ko fii waalo la ko santul Mbooj doo fi faloo ca la gàddaay yi ñëw Jolof moom ma mbaay faali ba mu ñëwee Jolof moo jur am doom mu jox ma turee mbaay mooma nag moo am ñaari doom ku ñuy wax ma Buso Awa ak ku ñuy wax Seydou Awa ma Buso Awa mooma moo jur maam Dia Ahmadou Buso mi jur maam Jaara Buso mu jur Xaadimu Rasuul ma Touré Mbaye jur Mbërgu Mbaye mu jur Aliyaasin Mbaye mu jur yaayam kon Serigne Touba ci dëkk bii la dëkk ana tonton tante Kiné fii sa dëkk yaa ko moom fii sa dëkk la yaa ko moom kon Ndiané loolu mu wax loolu la am Alboury Ndiaye fii la mujj a waxe keroog ba mu waree gàddaay fii la fekk maam Baba Soxna mii ñu rob ci buntu jàkk bopp jàkka ji ndax booba Ndiané gent na lu yàgg bi Ndiané gentee ñëpp dem ca jamono yi maam Baba Saari boobu buur bu ñuy wax Barjël Makura moo fi nekk Barjël Makura moo xëy ne Baba Saari yow doo génn réew mi ndax li tax doo génn réew mi mooy yow sama xeet nga mu ne ko nag mënumaa toog ndax awma lu ma lekk mu ne ko li dalee Ndiané ba xool-xool xaal ji ñor na ci àll bi giddi loo giddi ma may la ko loolu moo waral maam Baba Saari toog waaye bi ndee ba Ndiané gentaat ñëpp tasaaroo dem bi buuna faloo dafa xëy woote ca yang-yang ni ku bëgg a dekkal sa kër baay da nga fa dellu maam Baba Soxna dem ne ko man de bëgg naa dekkal sama kër baay waaye daa amul ndox mu ne ko bis bu fa néeg fanaanee bu keroogee mën di fa ndox ba mu ñëwee woo ay bokkam wax ko rakkam ji wax maam Baba Aram Thiam ay sëtam ci mbooloo mi moo ne ko man su nawet wàccee ma ànd ak samay rakk dem fa ba nawet wàccee ma ànd ak rakkam ànd ak benn tëgg bu ñuy wax ma Thiam Awa ñu ñëw commencé keroog bañ ñëwee defar seeni néeg ñaari fan la ca teg buuna yebal benn tubaab bu ñuy wax sarsan botin mu ñëw wàcce matériel commencé gas teen bi ba ndox mi bënnee ñu tibb jël ca mbuus yóbbul maam Baba Soxna Ndiané keroog ba mu ca naanee la woote ne waa Ndiané ñu ne waa mu ne man kër ñibbi naa loola mi ngi commencé 1907 ba 1910 maam Baba Soxna ñibbi si Ndiané 1914 la tëdd fii mu tëdd ci bopp jumaa ji Alboury nag moom lu mu ca waxal keroog bu muy dem dafa ñëw ne ko maa ngi génn réew mi ndax ñoom ñaar dañu amul benn complexe mu defoon Baba Soxna sëriñam waaye dafa soppi woon tur bi ndax bañ nit ñi xam ko mu tudde ko njiin foofu mas na njiin ci Jolof rek Baba Soxna lay wax moo tax keroog ba mu demee ba tubaab bi gisatu ko Baba Soxna la convoqué ba mu ko convoqué mu ñëw mu ne ko dama lay laaj an sa waaja Baba Soxna ko sama waaja mu ne Alboury mu ne dégg danga naan kon an sun waaja mu ne ko ah kay yow la sa waay ndax yaa daan ànd ak mu xamee la ko mu ne ko déedéet dafa ne ci réew mi dëkk fi juddoo fi baax te man ko baax ci réew mi man nga fi nekkal waaye noonu moo fa nekkaloon baax bu fekkee ne ñëwee baax ma ànd yow noona kon du sama waay sunu waay la maag yow yoon woowu la fi déparé dem doosa ba fa la faatoo kon li muy tekki rek mooy dëkk bi dëkk la boo xam ne macha allah dëkk yiw la dëkk xeewal la góor gi ko sanc muy maam Baba Diaw bàyyi ma jógee woon Mengeñ ca Waalo boo demee Mengeñ ñetti sant fa ne ñetti sant yëpp ñoo bokk dàkkantal Diaw fara Booy fara Mbóoj fara maam Fara Diaw gàddaaye fa ñëw fii Jolof sanc fu ñu wax Mbul am fa ñeenti doom Baba Diaw Moussa Diaw Sandosi Njaga booba nag l'islam ba rafetul Baba moo ci njëkk a tuub fekk góor gu jóge Fuuta ñu naan ko ma Awa Dia ñëw di góor dëkk bi ñoom ñaar ñu ànd fii sone gor moo tax ba léegi jaxeen ak njaween kenn mënu leen a xaajale ci Ndiané Baba Diaw mooma moo jur Maxtaar Baba mooma jur Omar Kanni ci Maxtaar Baba la ñaari njaween di xaajaloo am lu ñu tudde njaween tongoor am lu ñu tudde njaween kër gu mag ndax Maxtaar Baba mooma moo jur Ibrahima Diaw mu jur Codé Bigué moo jur li ñu tudde njaween tongoor Omar Kanni jur Baba Saari jur doomi ummi kale yi ngay dégg muy coon ummi julde ummi Masamba ummi Mati ummi Aram ummi ak seeni doomi baay kii sëtu Masamba ummi la ndax Masamba ummi jur Ibra Soxna mu jur Soxna Jaw mu jur Mati baay foofu rek laa doon yemale ci kàddu gi wala daal ñëw ngeen seen dëkk wasalaamaaleykum